Ok gars gis ngeen actrice bi ñëw na comprendre ngeen te gis ngeen sank ñu doon wo neena mënul ñëw kon il faut ñen tour nga suñu biir te wélé wul nañ la gor gu deugar nga wélé do nañu tannu quoi kan man yow dang koy gérer non gars yi nga may dégg wélé dina ko mëna gérer bu tit bu ragal xola wul na ci lool te nga ci metti wul comprendre nga les cas nga gérer lool wala ah man problème bi kay moy affaire ciukutan quoi non amul problème dañ koy gérer suñu biir dañ koy waxtané rek lool du problème da nga baye ko communiquer bi metti bi appel bi da ko tek so jël son da ngoy tek souf ya may deug ndeyo taxawel ni ma expliquer la ya may deug de len sen temps ma expliquer ñaar ni comprendre nga fess da ngoy xolé wu ngay bande bande lu ni ke du tapette ya may deug tanax bi ni lay deme ñoo gor gu deugar nga mom day lay ciokotan mais da ngay bañ da ngay setu sax dou da ngay setu bu ko may dara ya may deug ki wolu nako gor gu deugar la ya may deug yow da ngoy jéral ciokotan bi mom da ngay bañ da ngay setu comprendre nga yow del fitu sax dur del fitu bu ko may dara lim beug bu ko may mom day ñew do ciokotan mais do ma sa def dara da ngay tok nako man gor gu deugar la comprendre nga nako man ciment bu bo ko la ya may deug yow der la mo lolu lekh avant tout gay degul len ma nak taxal len so cadre similaire de la bunga teral mako soxlo ma len lu similaire soxlo ma gros plan soxlo ma dara xamna la gay taxal ni ada so lay neex so bi ya ko yor nak kon gay ñu lay deglu cadreur image bi ya xor gaay ñu lay sévour da met deug da lay sétane ay je ci la demandé ndelo taxal ma ni ça tourne moteur cam ça tourne so baxna action coupé eh xola eh jeng ko moy wacc nga billahi soxu do la wacc sama jabar moy woté toko wuy da la wacc toko wuy di wacc da ngay liggéey ñu nek fi di fo quoi di tiaxan billahi man duma ragal man goor yi li len di dawlo man lol dawlo wuma man gaynda la te neena la buma nekke ci bir ala gaynda bu jigen momay ray c'est ay degli ma la man duma ragal duma tapet xamna yang may xol xol nap yoy man yoy graw lu leer la la wax dama koy affronter xam tamen nak man boma xole nga xamne man duma ragal pare nga yag yow tamen nak ma ngi ni degli ma la lo beug defal kaw ba souf jegesi ma jegesi waw ba fi ba ma jegesi ma ah patay mo na nek de waw lolou amul ben problème man lima la wax rek wa man luma tapé ma wuy sama nday yo oh bal ko tambu nga bëgg te ay lila yo lila la non non liru dara deugural mo nek gor deugural fi man la nga may wax kay taxul fi ba fa la ni taxul sa waxon na la man ñëmewuma yi non sama tension mu ngi yegg gay lolou du problème fi yegg dañ koy motali mo déclencher wat da ngay tourner dé eh seun bi da yegg dé man ki limu def dama ko xam ak da koy jëma xam maîtriser ko tu bon problème mo fi am fi waxon na la sama li metti wul waye li bon problème mo fi am japp sa ci sama ci nga japp ah non waye kay da yegg dé da koy jëna kay non togal burgu deugur nga togal la wul ko togal suñu confiance tamit oui papa na ban na ko zéré non graw na ko zéré non nango zer la tamo ay ko la bu ko may lu mu wax non graw la xola buy dumé na boy bu xamna lol xamna lol nga ka non nango zer yo tamit wax gay ni ko be ha acha ko be la ni dawat ni dawat ndelo yang sigur ha gay kam so nice action wa xolal lima la waxon rek man duma tapé duma ragal man yi ni amul ben problème xolal lepp lo bëgg defal kaw ba souf ma ngi ni waw wuy eh kay taxaw fi ñu kay xamna ne li mom du yegg li ma gis ni mom du yegg xolal ki yow la lu la ngay dox
Yow, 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 yow,